ndax lii mooy islaamu suufi te Sénégal islam bii mu adopté nañ ko dimbali nañ ci góorgóorlu tey la muqaddam yi ak jawrin yi gën a am liggéey ci ndaw ñi nañ leen xam ne islaamu suufi mooy li defar Sénégal ni mel muy islaamu mam Serigne Touba bi mu adopté woon mam Alaaji Malik bi mu yoroon mam Limaamu bi mu yoroon mooy islaamu bëgg yonentu yàlla Muhammad mooy islaamu bëgg wali yàlla islaamu gëm ne nit dañ ko war a topp li nga manqué ci sa moromu doomi aadama la jóge ana yàlla foo koy fekk fooy fekk yàlla sa jëmm ji mën nga kaa xaaj mu jëm gauche jëm droite jëm kanam gën ginnaaw te yàlla noonu la taxawee déedéet dégg nga ila faridu dahrihi ci moo tax yonent yàlla Ibrahima Moussa bam ne ba ko Firawna laajee ana yàlla tontuwut dégg nga du ma ne dafa rikkeeku waaye mu jaaxle ñëpp ree ko mu ne ko rabbu samawaat wal ardi Firawna ko yow waxuma rabbu samawaat wal ana yàlla ji ñuy gëmloo Moussa ne tekk benn sa Moussa ne kon ne inni zahibul ila rabbi maa ngi jëm ci boromam sama borom amaat na mu gindi ma ndax dafa yëg kaw asamaan ndax dafa xar suuf dugg ci dafa dem ci kaamilul asri dafa am dem ci moromi doomi aadamaam dégg nga kooku nag ci boppam mooy tegtal ne dégg nga yëf yaa ngi ci góor ñi dégg nga yëf yaa ngi ci ñi ñuy jàkkaarlool as soxbatu lil hayyi kii ñiy dund ci boppam ci foofu nga mën a amee ku la gindi moo tax nag islam boobu ñun ñi ñëpp am nañu problème war nañoo yëngalaat daayira yi yëngalaat lépp dégg nga ñëpp jëlaat micro ñu xamal jaami yàlla yi ndaw ñi lan moo def sénégalais yi li ñu doon bañ naan Sénégal réewum teraanga nañ xam ne islaamu suufi la sénégalais fu mu génn ci monde bi ñu ne ko ahlan islaamu suufi moo ko indi sénégalais yi ni ñu mel ci jikko du université du njàngum tubaab du njàngum anglais islaamu suufi moo goreel sénégalais yi islaamu suufi moo fi tegoon benn tampon boo xamante ne meluñ ñu Zaïre meluñ ñu Congo meluñ ñu Afrique du Sud meluñ ñu Burundi yàlla dégg nga islaamu suufi bi nga xam ne moo doon benn tampon boo xamante ne dégg nga balaa tubaab yee jot sunu doom yi ñu njëkk ci ñoom islam boobu nag moo ñu def li ñu doon buñ ci génnee dootuñ doon luñ doon ba pencam yàlla moo tax kon sëriñ bi ñun foofu la ñu bokk foofu lañ àndee te dañu war a rafetal ànd gi te rafetal ànd gi moo ngi nii ñu toog gëstu gis xaadir gëstu gis murit gëstu gis laayeen dégg nga ñu toog di tiijaan am nañ ci benn facteur commun boo xamante ne war nañ ma fa mën a daje ñun ñëpp buñ delloo suñ biir kër yi kenn ku nekk nag dellu sa la nga xamante ne moom mooy dundal sa xol mi di dundal sa xel mi di tabax sa personnalité wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon